samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim allahuma inni asaluka bi anna laka alhamdu laa ilaha illa anta xanaanun manaan yaa badiixa samawati wal ard yaa zal jalali wal ikram yaa qayyu yaa qayyum anni ashhadu annaka antal waaxidu ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad asaluka al-afwal xaafi allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di ziar mbokk internet yi yëpp di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV di leen bëggee di leen safoo bu baax a baax a baax di bëgg ni ngeen di toppee suñu émission yi ngeen di jëfandikoo noonu tam njariñ incha allah tey dañoo ñëw ci buntu tuubal sa borom tuubal yàlla subhanahu wa taala nga xam ne buntu la bu yàlla ibbi ngir jéggal jaamam ñi buntu la boo xam ne yàlla ibbi na ko ngir yërëm jaamam ñi buntu la bu yàlla ibbi ngir jariñ jaamam ñi nga xam ne yàlla bu yónnee yonent bu ko natt daloo sax danaan ko boo tuubee ma teggil la nattu boobu nga xam ne yonent yàlla aadama alayhi salaam bi nga xam ne suñu boroom teg na ko loolu nga xam ne moom mooy bàkkaar bi mu defoon ba mu génne ko àjjana daa tuub suñu boroom daal di koy jéggalaat leen rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin yonent yàlla Yunus alayhi salaam bi nga xam ne suñu boroom nattu na ko ba mu dugg ci géej gi jën lekk ko daa tuubal boroomam ci wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin suñu boroom daal di koy teggil nattu boobu nga xam ne kon da ngay gis ne yàlla fonk na jaam bi tuub danga am ab yonent li muy màgg-màgg ak li muy yëkkatiku ak li ko yàlla may yépp su fekkee ne bëgg na dara ci boroom da koy tuubal kon ñi nga xam ne ay julli lañ te gëm yàlla li yàlla wax ne wastaghfir li zanbika walil mu'minina wal mu'minaat kon ñun duñu def lu dul di ko tuubal bu ñu amee aajo di ko jaamoo di ko jegelu ndax tuub dafa bëri ay ngëneel dafa màgg dafa nekk loo xam ne nit ki lu mu ko gën a bëri rek ndax yàlla mooy yuhibbu tawaabiin yàlla dafa bëgg kiy tuub boo dee tuub loo gën a tuub rek mu gën laa bëgg gën laa taf ci boppam gën laa ibil ay buntu xéewalam ak ay buntu yërmandeem loo gën a tuub rek mu gën a def cofeel sa digg ak moom wa yatuubu llaahu alal mu'miniina wal mu'minaati kaana llaahu ghafuuran rahiima yàlla mooy ki nga xam ne moom bu nit ki tuubee rek moom day sawar ci jéggal ko ndax moom mooy xafuur mooy rahim mooy ki nga xam ne lu jaam bi gën a toroxlu ci kanamam mu gën koo yëkkati ndax moom rek mooy alkibriyaaw moom moo yeyoo ñu koy jéggalu moom moo yeyoo ñu koy baalu moo yeyoo ñu koy jaamu ndax lu jaam bi gën a nekk ab jaam yàlla gën koo yëkkati lu jaam bi gën a nangoo topp boromam yàlla gën koo dimbali lu jaam bi gën a bëri lu muy tuub yàlla gën koo jege moo tax mu ne tuuba liman wajada fi kitaabi istifaaran kasira texe ñeel na ki nga xam ne bëri na di tuub di wax istifaar lu bëri tuuba liman wajada fi kitaabi istifaar kasira
waaw képp koo xam ne rek bëril nga di tuub texe ñeel na la. képp ku ëpp lu mu tuub rek moo gën a texe fa suñu borom. man aksara min al istighfar yajxalullahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli diin mahrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. képp koo xam ne bëril nga di def istighfar wala képp koo xam ne yaa ngi def istighfar njàqare boo am suñu borom dina la ko teggil ak lu mu tar ak lu mu diis lu mu metti sooy def istighfar rek suñu borom teggil la ko. soo dee def istighfar lu mbir dëgër suñu borom dina ko nooyal. soo dee def istighfar mooy tuubal sa borom dina la wërsëg boo xam ne day yaatu day bëri day barkeel. ndax mu ne xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursi sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum anhaaran wa yarzuqkum jannaatin anhaaran. kon lépp rek li yàlla dig kiy tuub bu dee tuub mu defal ko yooyu yëpp bu fekkee ne jaam baa ngi tuub dina ko defal. moo xam dafa bëgg njaboot, moo xam dafa bëgg alal, moo xam dafa bëgg ay tool, moo xam dafa bëgg wërsëg bu yaatu, moo xam dafa bëgg ay soxna, moo xam bépp teranga boo xam ne bëgg na ko fii ci àdduna wala bëgg fële ci àllaaxira bu dee tuubal borom suñu borom defal ko. tuub noonu la bëree ay ngëneel ndax tuub bu fekkee ne nit ki nga koy def bu bëree ba bëri te barkeel dundam lu mu gën a bëri rek dundu nit ki gën a barkeel. lu tuub gën a bëri yàlla gën laa bëgg, lu tuub gën a bëri yàlla gën laa jéggal, lu tuub gën a bëri yàlla gën laa jege. ndax dafa bokk sax ci yi nga xam ne ay maqaamaat la yi nit ki yéegee jëm ci boroomam. moom tawbatu ci la bokk. waaw tawbatu moom ci la bokk. tuub ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. tuub ci wet yëpp rek maanaam di tuub ci loo xam ak loo xamul, ci loo def ak sax loo xëy na xamoo ndax def nga ko. waaw kon tuub buntu la bu yàlla ibbi rek ngir dimbali jaam bi, buntu la bu yàlla ibbi ngir faj aajoy jaam bi, ngir sara ko ci bàkkaar, ngir yërëm ko. nañu gën a fonk tuub def awaab, ndax loolu lañu yonent bi saasam jàngal. bokk na ci li jariñ jullit bi moom tuub ci la bokk. moo tax yonent bi moo ko gën a bëri doon ko def ñëpp. fi ne lu nit ki gën a tuub du jege yonent bi ci tuub. waaw lu nit ki gën a tuub gën a jéggalu gën a toroxlu lu jege yonent bi lu toll ni tey faral ay ni lu toll ni day we ci tuub. waaw yonent bi saa salaam moom mooy ki ëpp lu mu tuubal boroomam, mooy ki dàq toroxlul boroomam, mooy ki dàq jaamu boroomam. kon foofu la jaam bi war a nekk bu fekkee ne bëgg na tonu fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. kon buntu tuub tey moom lañu waxtaane di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan, ndax su fekkee ne dara jub na ci suñu wax yàlla ak coobareem la. su fekkee ne itam dara dëng na ci rek suñu jumte la, ndax wax dafa jafe. nit ki mën ngaa def tem sax waaye boo demee ba caméra yi tiim la rek lu ci bëree bëri day jóge day génn sa xel. kon ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.